salaamaaleykum sama gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour résumer leen dernière 12 mettre à jour yi nga xam ne amoon na si WhatsApp wala WhatsApp defoon na ko mettre à jour depuis 2022 ak li nga xam ne moo di 2023 bi amaana nag bu nekk defoon nañ si vidéo boppam pour expliquer la nag ngay def ba utiliser fonctionnalité boobu sa WhatsApp mais dafa am ñoo xam ne day doog a dugg si chaîne bi wala am na ñoo xam ne ña ngi doog a di dugg di suivre suñu vidéo te gisoogun vidéo yooyu léegi dinañ mën a gisaale vidéo boobu noonu wala fonctionnalité yooyu noonu nga xam ne defoon nañ ko si WhatsApp léegi den ko mën a gisaale si vidéo bii nii léegi nag avant ñuy commencer vidéo bi ñoo ngi leen di demandé bu fekkee ne bi mooy première fois bi ngay doog a dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partager ko activer cloche de notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dool nañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk gis léegi premier bi day dem si partie confidentialité bi léegi day dem si li nga xam ne moo di partie confidentialité léegi bu ñu demee suñu paramètre WhatsApp ñu dem confidentialité léegi am na fu mu ñu defal am na 5 options yu mu leen di léegi première option bi maa ngi defal présence en ligne lan lay jëriñ bu fekkee ne yow da ngay utiliser WhatsApp te yow bëggoo kenn di xam dernière heure bi nga gëj a connecté wala yow bëggoo heure boo nekkee en ligne kenn xam ko léegi mën nga utiliser présent en ligne léegi da ngay dugg sa présent en ligne nga cliquer personne bi nga demaat suuf nga def nga laaj cliquer étatique à la dernière présent en ligne léegi ñaar yooyu ngay ko sa boo ko defee yow heure boo nekkee en ligne kenn du am say information ba xam yaa ngi en ligne wala ne ko léegi deuxième option bi mooy photo de profil léegi yow bu fekkee ne da nga bëgg kenn du gis say photo de profil mën nga utiliser personne bi bu fekkee ne yow bëggoo kenn di gis say photo de profil bi nga xam def nga ko WhatsApp troisième muy groupe bu fekkee ne yow bëggoo kenn di la dugal sa groupe sans mu envoyer le lien wala sans mu yëgal la ko ba pare léegi mën nga utiliser groupe bi boo defee mes contacts sauf ñi nga xam ne yow bëggoo ñu lay dugal si seen groupe ñoom ngay coché wala ñoom ngay activé si li nga xam ne moo di sa contact bu ko defee ñoom heure bu ñu créé groupe rek fekk demandé wul la lien bi yow doo mën a dugg seen groupe léegi bu ñu génnee si groupe beneen option bi muy partie statut voilà léegi bu ñu demee statut bu fekkee ne yow da nga bëgg heure boo dugalee statut kenn du ko gis wala heure boo dugalee statut ñi nga xam ne ñoom bëggoo ñuy gis statut ñoom rek ñoo du gis statut léegi mën nga dem fi mu la defal mes contacts sauf léegi boo demee mes contacts sauf nga xool ñi nga xam ne bëggoo heure boo dugalee statut ñoom ñu gis ko léegi nga laaj xool fi ñan la nga laaj koy activé nga laaj bës li nga xam ne moo di terminé voilà bu la nee tamit mën nga utiliser ne partager qu'un léegi bu ko defee képp koo xam ne yow heure boo dugalee statut ñi nga xam ne yow koso nga leen fi ñoom duñ mën a am accès sa statut wala duñ mën a gis li nga xam ne moo di sa statut voilà léegi nag boo demee si beneen partie bi voilà léegi ñu dem partie appel léegi ñu dem si désactiver les appels léegi bu ñu xoolee su am na fu mu ñuy def appel léegi boo désactiver bi léegi yow képp koo xam ne numéro inconnu la si yow ça veut dire que képp koo xam ne yow enregistré go numéro am si sa WhatsApp léegi moom bu la bëggee contacter def la appel WhatsApp du mën a dem parce que yow enregistré go numéro inconnu lay nekk si yow voilà léegi lii yaakaar na dina intéressé ñi nga xam ne dafa am tout le temps dañuy jékki-jékki rek am appel si WhatsApp te du leen intéressé voilà léegi ñu dem si beneen partie bi léegi ñu dem si troisième partie muy couper la connexion internet voilà léegi dañuy ñëw si stockage et données léegi am na fu mu defal proxy ñu cliquer proxy bi léegi bu ñu cliquer proxy bi voilà léegi yow da nga bëgg couper sa connexion internet ça veut dire que yow da nga bëgg di connecter si yeneen plateforme mais benn message WhatsApp du wàcc sa WhatsApp léegi da ngay def 1.1.1 léegi boo ko defee yow mën nga di connecter si yeneen plateforme yi si yeneen application te benn message WhatsApp du la déranger boo bëggee suivre yeneen application voilà léegi da ngay def 1.1.1 léegi nga laaj cliquer fi mu la defal enregistrer léegi dina am fu mu la indil déconnexion ça veut dire que yow déconnecté nga li nga xam ne moo di connexion internet bi si sa téléphone voilà yaakaar naa li tamit dina intéresse ñu bari ñi nga xam ne dañuy bëgg di utiliser yeneen application te duñ bëgg benn message WhatsApp wàcc seen téléphone léegi ñu dem si partie 4 bi muy vérifier les discussions wala vérifier un contact léegi yow bu fekkee ne yow contact bi yow moo la gën a intéressé sa WhatsApp yow te yow tout le temps dafa am ñoo xam ne dañuy dugg sa WhatsApp di vérifier say contact léegi yow bu la neexee contact bi nga xam ne moo la gën a intéressé bu la neexee mën nga ko tëj ba kenn du si mën a dugg fekk yow tëjwoo sa code bi code bi nga xam ne moom nga def si contact boobu kenn du mën a dugg si biir WhatsApp boobu noonu léegi day ñëw fi mu la defal vérifier la discussion léegi nga laaj def nga activer ko léegi boo activé da lay bu fekkee ne yow sa touche ID moom nga utiliser da la koy demandé
voilà ça veut dire que sa empreinte téléphone léegi ñu bës afficher léegi bu ñu bësee afficher ñu def retour léegi bu ñu defee retour voilà léegi bu ñu defee retour ñu génn léegi am na fu mu def discussion verrouillée léegi bu ñu wàccee léegi bu ñu bëggee dugg si contact boobu rek dañuy demander code léegi ñu cliquer contact bi xool léegi ñu cliquer discussion verrouillée voilà léegi bu ñu cliquer discussion verrouillée dañuy demander suñ code empreinte bi nga xam ne dugal nañ ko ça veut dire que suñ tous ID léegi buñ ko tijjee rek dañuy mën a am dex access li nga xam ne moo di contact bi voilà léegi ñu dem si beneen partie léegi ñu dem si partie 5 muy vue unique mooy lan bu fekkee ne dafa am koo xam ne da nga ko bëgg envoyer photo bi mais photo bi da nga bëgg yow benn yoon rek la koy gis du ko mën a gisaat léegi da ngay cliquer fi mu lay defal un bu ndaw léegi boo ko envoyé léegi boo demee si WhatsApp ki nga xam ne moom moo ko envoyé photo bi bu ñëwee nii lay mel comme que ñun dañuy enregistré vidéo moo tax duñ mën a am accès si photo bi mais bu ko cliquer rek benn yoon la koy mën a gis. léegi ñu dem si envoyer un vidéo long maanaam ça veut dire que man nga envoyer benn vidéo bu toll ak 1 heure de temps wala 2 heures de temps yaa xam vidéo bi nan la toll sa téléphone nga bëgg ko envoyer WhatsApp léegi naka nga koy envoyer boo demee si plus bi pour bëgg ko envoyer léegi boo cliquer plus bi dina am fu mu andil document léegi da ngay cliquer document léegi boo cliquer document léegi nga xool yow ban vidéo nga ko bëgg envoyer par exemple ñun dañuy jël vidéo bi may toll si 23 minutes. léegi moom lañ ko bëgg envoyé léegi boo ko envoyé comme genre document moom lay nekk si moom bu ko bëggee boo bëggee vidéo bi daal di wàcc si moom léegi boo cliquer envoyé léegi vidéo bu recherche beegi rek moom boo ko jotee comme genre document lay mel si moom léegi da koy mel ne télécharge mu wàcc si téléphone am ak vidéo bi même bu guddee ba tollu 2 heures de temps mën nga ko envoyé. léegi partie 7 muy créer des sondages mooy leen bu fekkee ne yow da nga bokk benn groupe boo xam ne dañuy faral def ay vote léegi mën nga cliquer sondage pour def seeni vote ça veut dire que yow boo demee léegi boo demee sa plus bi léegi boo demee plus bi nga dem sondage par exemple léegi boo demee sondage léegi question bi mooy yow da ngay bind sa question nga def qui est le meilleur réalisateur par exemple léegi bu la neexee mën nga def ñaari tur Fallou ak Modou nga ne qui est le meilleur réalisateur comme yow da nga bëgg ñu def ay vote si groupe si groupe bi léegi nga def par exemple bu la neexee mën nga def Like Mobile Sénégal léegi nga def Like Mobile léegi laaj nañ suñu question qui est le meilleur réalisateur par exemple léegi ñu def Like Mobile Sénégal deuxième ñu def Like Mobile léegi dañuy cliquer fi muy defal envoyé léegi léegi képp koo xam dafa nekk si groupe bi te mu gis sondage bi rek bu ko neexee mën na xool ku ko neex mu laa di koy voté léegi boo paree ngeen xool kan moo ëppale ay vote léegi par exemple ñu def Like Mobile Sénégal Like Mobile technologie léegi képp koo xam ne gis na message bi si groupe bi rek léegi bu bëggee voté rek day xool kan moo ko neex rek mu laa di cliquer li nga xam ne moo di mu kose ko léegi mu laa koy mën a voté léegi bu la neexee mën nga voté ñaar yëpp. léegi boo voté ñaari boo bëggee xam ku nekk ñaata vote la am na fu mu la defal voir les votes léegi kii am na 1 kii am na 1 ça veut dire que ku nekk 1 la amagun. 8 bi mooy l'onglet communauté mooy lan bu fekkee ne yow da nga nekk si benn koñ wala benn école wala benn quartier yow di jàllale ay information yu bari au lieu que ngay dugg si groupe bi nekk di jàllale information bi mais l'onglet communauté da lay permettre nga boole bépp groupe boo xam ne yor ko sa téléphone wala bépp contact boo xam ne bëgg nga heure booy envoyé message ñu jotandoo ko benn yoon léegi mën nga ko dugal fii nga xam ne mooy l'onglet communauté boo ko bëggee cliquer mën nga cliquer fi mu defal lancer un communauté léegi nga cliquer démarrer. léegi boo cliquer démarrer mu laaj la yow nom de la communauté maanaam noo bëgg turu communauté bi tudd ko par exemple ñu def Like Mobile Sénégal léegi bu ñu defee Like Mobile Sénégal léegi ñu bës créer une communauté léegi bu ñu cliquer créer une communauté léegi créer nañ benn communauté ba pare léegi day dem xool groupe yi nga xam ne am nañ ko suñu téléphone ñu dugal ko si biir communauté bi voilà bu la neexee mën nga dugal lu toll ak 20 groupes wala 21 groupes si même communauté bi heure booy envoyé message rek boo dugal message bi si communauté bi groupe yëpp ñoo koy jotandoo si même changé voilà léegi bu fekkee am nga benn groupe yoo xam ne créé nga ko wala groupe yoo xam ne existé na ba pare léegi mën nga koo dugal fii directement léegi bu fekkee amoo koo groupe nag yaay dem nga créé ay groupe voilà léegi dugal nañ suñu groupe yi ñu bëgg a dugal si communauté ba pare léegi voilà léegi buñ
buñ cliquer créer un groupe voilà bu fekk na nga bëgg créer ay groupe voilà léegi ñun bëgg ñoo créer benn groupe mais dañoo bëgg a jàllale ay information si groupe wala contact yi nga xam ne dugal nañ ko suñu biir communauté léegi ñun naka lay def voilà léegi bu ñu bëggee xool information de communauté bi voilà bu ñu duggee fi dina am maanaam information yëpp léegi ñun dañoo bëgg a dañoo bëgg a jàllale ay information wala dañoo bëgg a am message bu bëgg a jàllale si communauté bi si communauté bi nga xam ne créé nañ ko léegi dañuy cliquer fi ñuy defal annonce léegi boo cliquer annonce nga xool message bi nga xam ne moom nga bëgg a jàllale pour communauté yëpp jotandoo ko wala pour ñëpp jotandoo même message voilà léegi bu ñu defee bonjour léegi képp koo xam ne yaa ngi si biir communauté bi léegi yow da nga mën a jotandoo message bi nga xam ne dugal nañ ko. 9 bi mooy lien d'appel groupe léegi bu la neexee mën nga créer si benn lien d'appel pour envoyer ko si benn groupe pour boo bëggee def appel en groupe rek képp koo xam ne cliqué na si lien bi bu rejoindre li nga xam ne moo di groupe bi day bu rejoindre li nga xam ne moo di appel bi day mën a bokk seen appel léegi par exemple bu ñu duggee fi ñu def appel vidéo lañ ko bëgg a def voilà léegi ñu dem fi ñu bindal copier le lien léegi ñu dem si groupe bi par exemple léegi ñu laat fii coller lien bi ñu envoyé ko léegi bu ñu ko envoyé képp koo xam ne gis na lien bi bu ko cliquer rek automatiquement da koy laaj rejoindre léegi bu rejoindre moom day mën a bokk si li nga xam ne moo di seen appel. Dix bi mooy statut vocal da lay permettre bu fekkee ne yow dafa am loo bëggoon a bind te loolu dafa doon boo xam ne dafa gudd te mën a ko bind wala day jël sa temps bi bu la neexee mën nga ko def li nga xam ne moo di statut vocal yaakaar naa moo gën a yomb te moo gën a gaaw bu fekkee ne da nga def statut ba pare nga bëgg changer couleur bi boo xoolee si kaw yaa xool couleur bu la neexee rek nga def ko si voilà yaakaar naa lii dina intéresser ñu bari. 11 mooy modifier les messages boo ko envoyé pare léegi bu la neexee mën nga envoyé benn message bu gudd mais boo si def erreur si kaw si message bi bu la neexee mën nga ko modifier si lu toll 15 minutes voilà léegi bu ñu envoyé fii benn message ba pare léegi bu ñu envoyé message ba pare léegi ñu xool ne message bi dañ see def erreur léegi si biir message bi mën nañoo modifier message bi léegi nu ñuy def dañuy def clic droit sax dañuy cliquer message bi ñu dem partie modifier léegi bu ñu cliquer modifier voilà léegi bu ñu cliquer modifier day indilaat même texte bi comme si que envoyé gun ko léegi mën nañu avancer lépp bu ñu neexee voilà ñu xool li nga xam ne moom lañ bëgg a modifier si message bi ñu daal koy dugal léegi ñu xool li ñu bëgg a modifier si message ñu dugal ko léegi ñu demaat envoyé boo ko envoyé même message bi lay doonaat du doon ñaar même message bi lay doonaat ça veut dire que yow da nga ko modifier rek sans supprimer woo defoo dara voilà. Dernière bi mooy groupe léegi day ñëw wan leen yan information moo amoon sa groupe léegi bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser da nga créer sa groupe ba pare am ñoo xam ne day nekk ci groupe di dugal photo yu la neex wala di dugal façon lu la neex si groupe bi yow bu fekkee ne yow yaa créé groupe wala admin nga si groupe bi képp koo xam ne dafa envoyé dara si groupe bi te neexu la yow mën nga am accès pour supprimer bi li nga xam ne moo di image yooyu wala li nga xam ne moo di vocal yooyu noonu te yow te parce que bëggoo kooku noonu message boobu noonu daal di des li nga xam ne moo di si groupe bi bu fekkee ne tamit da nga ko bëgg a da nga ko bëgg a supprimer mën nga ko supprimer mu deñ carrément si groupe bi nga xam ne kenn du ko mën a gisal si groupe bi sans que ngay demander ki nga xam ne moo envoyé message boobu noonu mu laa di koy supprimer bu la nee tamit yow boo demee boo tëjee sa groupe information yi nga xam ne bëgg nga ko am si sa groupe léegi yow boo demee si kaw si groupe bi léegi yow bu la neexee lépp loo xam ne yow admin nga si groupe bi rek bu la neexee mën nga ko modifier si biir groupe bi voilà par exemple yow boo ñëwoon par exemple boo ñëwoon si li nga xam ne moo di réglage du groupe voilà léegi boo cliquer réglage du groupe bu la neexee man nga def say groupe kenn du ko mën a modifier wala kenn du mën a envoyer si li nga xam ne moo di groupe message wala képp koo xam ne yow dafa nekk membre si groupe bi rek yow bu la neexee mën nga cliquer ko mën nga soit kooku noonu kooku du mën a am accès pour vocal si groupe bi yaay xool lu la neexee rek nga laaj koy régler sa groupe parce que yaa tijji sa groupe voilà léegi sama gars yi loolu moo nekkoon 12 dernières mettre en jour yi nga xam ne amoon na si WhatsApp wala WhatsApp defoon na ko mettre en jour ñëw pour ñu ñëwoon di leen ko résumer pour ñi nga xam ne dañuy doog a dañuy doog a dugg si suñu chaîne bi ñu mën a gisaale mettre en jour boobu wala ñu mën a gisaale fonctionnalité boobu noonu naka lañ nga ko utiliser sa WhatsApp léegi ñu ngi leen jox rendez-vous si beneen vidéo ak si beneen astuce